sëriñ Habibu Mbàkke sëriñ Habibu Mbàkke mi ngi feeñ jamono ci atum 1907 ci dëkk bi nag di Mbàkke Kajoor di doomu maam soxna Faal Sëy ak sëriñ Ibrahima Mbàkke ñu gën koo xam ci sëriñ Mbàkke Kajoor moom sëriñ Habibu Mbàkke nag am na ñu bokkal kii di maam soxna Faal Sëy ak kii di sëriñ Ibrahima Mbàkke ñu gën koo xam ci sëriñ Mbàkke Kajoor ñu mën cee ràññee ku ñuy wax sëriñ Abdul Mujib Mbàkke ibnu maam soxna Faal Sëy ibnu sëriñ Mbàkke Kajoor ak ku ñuy wax sëriñ Babacar Mbàkke ibnu maam soxna Faal Sëy ibnu sëriñ Mbàkke Kajoor ak ku ñuy wax sëriñ Abdou Wahab Mbàkke ibnu maam soxna Faal Sëy ibnu sëriñ Mbàkke Kajoor ak ku ñuy wax sëriñ Muhammad Mbàkke ibnu maam soxna Faal Sëy ibnu sëriñ Mbàkke Kajoor ak ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Ndumbe Mbàkke ibnu maam soxna Faal Sëy ibnu sëriñ Mbàkke Kajoor ak moom sëriñ Habibu Mbàkke ibnu maam soxna Faal Sëy ibnu sëriñ Mbàkke Kajoor sëriñ Habibu Mbàkke juróom nag la bokkal waajur wu jigéen ak waajur wu góor ak moom muy juróom benn Seex Musaa Ka bi muy way nag kii di sëriñ Mbàkke Kajoor mag ñuy wax ne nag soxna soosu mu dëkkoo woon di soxna maam soxna Faal Sëy ginnaaw bu ko sëriñ Mbàkke Kajoor dëkkoo ba meññil ko njabootam gii mu ko meññil muy li ko dale nag ci sëriñ Abdul Mujib ba ca caatum maam soxna Faal Sëy mi ay boroomi barke dong nag la meññi ñu teewlu nag way yi ci Seex Musaa Ka def ngir di ñu wax nag njabootuk soxna maam Faal Sëy mi min baadiha nakaxa soxna Faal Sëy wala alayhi xaajun wala shay walada minha awalan Abdul Najid maa abi bakrin fa faraqa atid baadahuma naalat habiballahi huwa aalimun azimul jaahid bi matee dal alxuraanul karim magam ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ko dalal alxuraanul karim ci njaareem boole koog doomu maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke bii ñuy wax sëriñ Cheikh Faati Faal ñoom ñaar la dalalandoo alxuraanul karim ci dëkk boobu nag di njaareem ginnaaw bi nag la leen fob nag ñoom ñaar jébbal leen nag rakkam ja maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru nag moo jël nag jëmm yooyu yóbbu leen nag ci daaray alxuraan nag jim taxawaloon booba nag ku ñuy wax sëriñ Moor Dem ma nga fa woon di jàngale ak ku ñuy wax sëriñ Soose Njaay ñaar ñi nag ñoo jàngal nag sëriñ Habibu Mbàkke nag alxuraanul karim ci daara yi nag maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ci ndigalul nag ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ginnaaw bu mu jógee nag ci ñaari jëmm yooyu dem na nag ci dëkk bu ñuy wax jekk pénc ci ku ñuy wax sëriñ Moodu Faati Ale Gay wéyal fa nag am njàngam ginnaaw dëkk boobu ñuy wax jekk pénc dem na itam nag ci dëkk bii nag di ngaabu wéyal fa nag am njàngam ci ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Lamine Jaxeer nag la doon jàngee magam ma nga fa woon ju ñuy wax sëriñ Babacar Mbàkke sëriñ Babacar Mbàkke moom itam nag jàngal na ko nag lii di xam-xam ginnaaw bu mu tàmbalee jàng xam-xam nag ci loxoy magam sëriñ Babacar Mbàkke ci dëkk boobu nag di ngaabu jóge woon na ngaabu nag ñëw itam nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba ci jàmbaari ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasuul bi fi newoon di sëriñ Mouhamadou Lamine Gay Jamooñ ginnaaw Touba ci loxoy sëriñ Mouhamadou Lamine Gay Jamooñ dem na itam nag ci ku ñuy wax sëriñ Cheikh Ka ngir wéel nag am njàngam nag ci wàllu xam-xam dem na itam nag ci sëriñ Moulay Bousso di doomu sëriñ Mbàkke Bousso gën a wéel nag am njàngam nag ci wàllu xam-xam ginnaaw sëriñ Moulay Bousso di doomu sëriñ Mbàkke Bousso ci Gédé dem na itam nag njaareem ci loxoy sëriñ Mouhamadou Dem nag bu njaareem fa la nekk nag ci atum 1930 ba atum 1931 ngir nag di wéel nag am njàngum xam-xamam nag ngir fas yéenee géeju nag ci wàllu xam-xam moom doomu sëriñ Mbàkke Kajoor bi mu nekkee nag ci loxoy sëriñ Mouhamadou Dem nag ci njaareem ci atum 1930 jàpp 1931 Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag booba nag mi ngi toog xalifa sëriñ Touba Xaadim Rasuul waaye booba itam nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ci rakkab yi nga xam ne kan ñoom la fi Seexul Xaadim bàyyi dañ nekk nag ay tuut tànk te toll itam nag ci njàngum xam-xam Cheikh Mamadul Moustapha itam amoon nay jafe-jafe ngir na xool na ku leen mën a jàngal xam-xam ginnaaw nag bu mu ci waxtaanee nag ñenn nag ci mag ñi nag ñi ngi ko doon xamal ne doomu sëriñ Mbàkke Kajoor bii ñuy wax sëriñ Habibu Mbàkke tam nekk daal jamono ji ci loxoy sëriñ Mouhamadou Dem bu njaareem kooku daal xam-xam moom macha allah am na ko te itam nag ndaw la xam naa daal soo ko jëlee ngir indi ko nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba li nga soxla nag ci sa rakki bopp yi ak sa njabootuk bopp gi daa ko am nag ci jëmmu jooju ndax xam-xam moom am na ko kaddu yooyu itam nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke itam nag jëfee na ko sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke lay yónni jox ko lettre paasal ko nag ci saxaar gi bu demee njaareem na fob lettre bi nag jox ko sëriñ Habibu Mbàkke imam di ko xamal ne nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag nee na da koo soxla nag ci dëkk bu sell bi nag di Touba ginnaaw bu sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke wéelee ndigalul magam sëriñ Touba Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ñëw itam njaareem fob lettre boobu nag jébbal ko nag sëriñ Habibu Mbàkke imam sëriñ Habibu Mbàkke imam itam nag wéel na ndigalul Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke wuy si nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba ginnaaw bu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke waxtaaneeg sëriñ Habibu Mbàkke imam di ko xamal ne sama rakki bopp yi nga xam ne nii sama waajur wa Xaadim Rasuul moo ma leen bàyyeel teñ nekk itam nag ay tuut tànk toll itam nag ci njàngum xam-xam ak lenn nag ci doomi mag ñii nga xam ne nii itam nag dañoo toll itam nag ci njàngum xam-xam ñoom nag laa bëgg nag bu ëllëgee àdduna nag bañ leen a jam ci wàllu xam-xam moo tax itam nag ma bëggoon laa dénk ngir nga jàngal leen nag wàllu xam-xam kàddu yooyu nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ginnaaw bu mu ko waxee sëriñ Habibu Mbàkke imam sëriñ Habibu Mbàkke imam itam nag nanguloon na ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag ci biir bayti nag la ko dëkkaloon defoon fa itam nag ñaari néegi ñax benn bi nag
nag mu joxoon ko sëriñ Habibu Mbàkke imam ngir mu dëkk fa ba ci des itam mu joxoon ko sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ak sëriñ Mbàkke Madina ñoom itam nag ñu nekk fa ñoom sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ñoom nag ñu nekk nag seen kër nijaay sëriñ Hamsatu Jaxate yeneen doomu mag ñi nga xam ne nii nag ña nga si seen i kër waajur ñoom itam nag ñuy fekk si nag sëriñ Habibu Mbàkke nag ci bayti ngir nag di jàng nag lii nag di xam-xam ci loxoy Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag la sëriñ Habibu Mbàkke imam nekk nag li ko dale nag ci atum 1931 ba ci atum 1938 mi ngi nag ci biir bayti mu nekk fa nag di jàngal nag rakki Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke yi di jàngal ñoom sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke sëriñ Touba Cheikh Salihu Mbàkke sëriñ Abdou Samad Mbàkke ibnu Xaadim Rasul sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ibnu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke sëriñ Mbàkke Madina ibnu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi ibnu Xaadim Rasul ak sëriñ Abdou Latif Mbàkke moom Maam Mor Jaara Mbàkke sëriñ Moodu Busa Jeng ibnu Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne nii nag ci jamono jooju nag sëriñ Habibu Mbàkke imam nag mi ngi leen di jàngal ci dëkk bu sell bii nag di Touba boobu sax la ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke jébbal ku ñuy wax sëriñ Daam Jóob di xamal nag sëriñ Habibu Mbàkke imam di ko wax ne nag saa boo nekkee nag ci njàngaleem xam-xam mi fobal Daam Jóob mi mu féetale nag ci njàngaleem alxuraanul karim mi sëriñ Daam Jóob moom nag moo jur sëriñ Hamdi Jóob di jàngalekatu alxuraan di sëriñ daara itam nag ci quartier bi itam nag di Jannatul Maxwa sëriñ Hamdi Jóob moom itam nag bari na nag lu mu yor nag ci ndonal sëriñ Habibu Mbàkke imam ndax waajuram di sëriñ Daam Jóob la Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke boole woo nag sëriñ Habibu Mbàkke imam ngir di ko wax ne sëriñ Habibu soo nekkee ci xam-xam bi Daam Jóob mii nag na nekk nag ci alxuraan ji mu wéy nag nekk nag ci loxoy Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ba ci atum 1938 ci atum 1938 nag la njaboot gii nga xam ne ni Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag bëggoon na nag ñu am xam-xam ñoom ñëpp itam nag maasi nañ am xam-xam ci li ko dale nag ci atum 1931 ba ci atum 1938 bi mu nekkee nag ci loxoy Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke moom sëriñ Habibu Mbàkke imam defaloon na Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ay way sëriñ Habibu Mbàkke nag mag ñuy wax nag jikkoy Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ni Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag nekkee nag ci lu baax ak nag ni mu bëggee nag lu baax ak nag ni mu fonke nag ndonal waajuram woowu nag di Xaadim Rasuul jikko ju yaatoo yaatu daal lañu sëriñ Habibu Mbàkke daal di nettali ci melokaanu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ñu teewlu ko wali asiri dunubihi wal awzar habibillahi dayfani alxadimi bi sirri al abrar hadihi alqasidatu allati min shaqati almihdar fi madhi sayyidihi qudwati al akhyar muhammadin al mustafa al qafi sunnat al mukhtar sallallahu alayhi wa sallam simal al juhal wal ahbar hal la tuzilu al gharba ba'da rawahil fiha su'adu musiqatan lin namili wa hiya allati tughrika in khayyaltaha li suluki aw'arin kaharrati rajili aw lin nahibi wa lil awili wa zafratin tardiduha fi halqi ta'ni muqatili qamat tafadda surma waslin ghudwatan wa ramat bi wablin fi fuadika waghili tarnu idha iltafatat bi muqlati mutfilin unisat laha fazzun bi sahmin nabili wa turika far'an fahiman mutarasilan in asqatat harfa an-nasif الذائل ومقبلا إن زقتها بعد الكرى خلت المدامة أنبعت من داخلي وترائبا تزري الزوابل بهجة زينت لها سلك بدر كامل هل تبلغنك قومها مهرية حرف عريق الأسل خير مواكل زيافة بعد الكلال كخادب ينمو أفاحس عرسه بأصائل عبل اليدين قد أفعمت أوصالها تتس الأكام بكل خف دابل جلدية وجناء قد أجنى لها سعدان توضح خاليا عن نازل تهوى هوي الريح حتى نلت منها رسفة ونزرة من فاضل سمح بليغ ماجد متفضل ندب سبوخ بارع متشاهل سند مجير منقذ متشمر لمعظم يزجي الأنام مزاول خصم عزوف حاسم متمهل صديق أقوال كريم سمائل فطن ذكي وجهه متلألئ كالبدر ليلة يد بغير حوائل ginnaaw bu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag sancee dëkk boobu nag di Taïfa kii di sëriñ Mbàkke Buso Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke ak sëriñ Habibu Mbàkke imam kenn ku ne nag defoon nga ñaari way nag ci dëkk bu sell boobu nag di Taïfa ngir nag di ndokkale Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag ci dëkk boobu nga xam ne nii nag sanc na ko ñu teewlu nag ñaari way yi ci sëriñ Mbàkke Buso defoon ya rabbi kun li unaasin layni taa'ifin al-aakifina jami'ihim fi at-taa'ifi barik lahum fi zar'ihim wa miyaahihim waj'alhu manazil jawa wal qa'ifi Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke moom itam nag daa tey teg ñaari way ñu teewlu nag ñaari way yi ci Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke nag defoon ya taa'ifan yaxsha nawaiba dahrihi luz bil xalifati Mustafa fi taifi mawal aramili wal ufaati jamihihim
ma bayna raajin minhum aw xaa'ifi. sëriñ Abibu Mbàkke itam daal di bind ñaari way di wax nag ci biir waya na yow Cheikh Modou Moustapha Mbàkke nag ñu ngi lay ziyaare ci jagleel nag bu la suñu borom jagleel nag ci dëkk bii nag di Taïfa yàlla nag boo deñ nag di yeesal nag diine ji te bépp daraja itam nag yàlla nga ko am te sax nag ci dëkk boobu nag di Taïfa ñu teewlu nag ñaari way nag yi ci sëriñ Habibu Mbàkke nag defoon ginnaaw bu ñu sancee Taïf ci atum 1939 zurnaaka nabgi rahmata arrahmani fi quturaati bahri qususika almutalatifi la zilta fi diini lilahi mujaddidan kulla almaali daiman fi Taïf. ginnaaw bu ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke gërëmee nag la dem nag ci dëkk bii nag di Misra ak maam Balla nekk itam nag ci wetu Touba fekki fa nag doomu ndayam ja wala nag fekki fa nag doomam ja di maam Balla waaye nag moom maam Balla itam nag ñoo bokk génération ndax jàngandoo nañ nag ci jenn daara loolu itam nag taxoon na nag mu dem fekki ko ngir nag nekk nag ci dëkk boobu nag di Misra taxawal fa nag daara ci li ko dalee nag ci atum 1938 ba ci atum 1940 mi ngi nag ci dëkk boobu nag di Misra googu nag ba mu fa nekk itam nag am nañu ko fa fekk si nag doon fa jàng si ñu mën cee ràññee nag sëriñ Abdou Khafour Mbàkke moom Maam Moor Jaara sëriñ Maxtaar Gàlle ak ñeneen ñoo xam ne itam nag jàng nañ nag ci dëkk boobu nag di Misra googu nag ñaari at dong nag la fa def muy ci atum 1938 ba ci atum 1940 moom Maam Balla Mbàkke moom sax ay wóllëre lañu woon ba tax na itam nag jàngandoo nañ alxuraanul karim nag ci jenn daara nekkoon nañu itam nag ay royukaay nag ci yoonu murit royukaay googu nag ñu nekkoon nag ci yoonu murit ak yéeme googu nag ñu yéeme woon ñoom ñaar ci seen tuut tànk ak ñoom ñaar ak seen melokaan nag ni mu jafee woon ko am ci bi ñuy gone ba niñ nekkee mag loolu itam nag taxoon na naar bu ñuy wax Ibnu mu Allah nekkoon tamit am naarub gànnaar ginnaaw bu mu ñëwee Sénégal nag defoon na nag ab remarque nag ci ñaari jëmm yi ci seen melokaan ak seen jikko ak ni ñuy doxale nag ci yoonu murit taxoon na itam nag mu def ci ñoom ñaar ay way ngir nag di xamal nit ñi ne ñaari jëmm yi nag ñuñ mataroy la ñu teewlu way yi ci Ibnu mu Allah defoon ci ñaari Abibu yi muy sëriñ Habibu Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ Habibu Mbàkke moom Maam Moor Jaara ci yéeme gu ñu yéeme lana min fatayil xafril xadasaani حبيبان مكيان مقطعمان هما عميا من كل علم وحكمة بما لم يكن يعني به فتيان هما في سماء الحمد والمجد فوق ضياء على الحلياء مختلفان وتفاخا من وجهيا لغاية إليهما طوال الدهر يتبعان قد انقطع الأقران عن منهجيهما فما لفتى بالفقدين يدان ولا أن لا يدركوا صحو من ونا فلم يستطع صحوهما الملوان تبارك بالحاص فيما حداهما ولا باحا للخير يستبقان ci 1938 nag la nekk nag ci loxoy xaritam boobu ci dëkk boobu nag di Misra ak Maam Balla ba ci atum 1940 sëriñ Habibu Mbàkke nag jóge foofu nag ci Misra dem nag ci Daaru Raxmaan di Daaru Raxmaanuk sëriñ Madiba Silla nekk fa ci li ko dale nag ci 1940 nag ba ci atum 1947 ginnaaw bu mu nekkee Daaru Raxmaan googu itam nag taxawal fa nag daaray alxuraan dëkk boobu nag di Daaru Raxmaan nag ña fa jàngee ñu mën cee ràññee sëriñ Moustapha Mbàkke Bachiru moom Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja Jeng moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke sëriñ Moodu Rokhaya moom Daaru Salaam sëriñ Ibrahima Mbàkke moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke sëriñ Alioune Mbàkke moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke sëriñ Xaadim Mbàkke moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke sëriñ Saalihu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke sëriñ Fallu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke sëriñ Ahmadou Maxtaar Mbàkke moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke sëriñ Mbàkke Soxna Lo moom sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma sëriñ Sidi Njaay sëriñ Moor Jóob sëriñ Bàcci Jóob sëriñ Daam Mbàkke Mbampana ak sëriñ Moustapha Mbàkke Béto ak ñeneen nag ci doomu mag ñi itam ñoo xam ne nii itam nag jamono jooju itam nag ñoo bokk génération jaar nañ ci dëkk boobu nag di Daaru Raxmaan ci loxoy sëriñ Habibu Mbàkke imaam Daaru Raxmaan googu nag la nekk nag ci atum 1940 ba ci atum 1947 ci 1947 nag la ko Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke jëlee nag ci dëkk boobu nag di Daaru Raxmaan indi ko nag ci dëkk boppam nag bi ñuy wax mbul nag Cheikh Mamadul Bachir nag moo ko sañtoon ci ndigalul ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mbul nag la nekk nag ci atum 1947 ba ci atum 1969 mbul googu sax ginnaaw bu mu fa ñëwee Cheikh Mamadul Bachir nag def na itam nag lu yéeme ci jëmm ji nag di sëriñ Habibu Mbàkke ndax xam na ne sëriñ Habibu Mbàkke imaam nag waajuróomam la ndax rakku Xaadim Rasuul la moo tax sëriñ Basiiru Mbàkke fop kër gi nga xam ne nii ginnaaw bu ko sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sanc loo dëkk boobu nag di mbul kër gam fa sancoon nag te nekk fa kër googu nag la génn jébbal ko sëriñ Habibu Mbàkke bi muy jébbal kër gi nag sëriñ Habibu Mbàkke imaam sëriñ Basiiru Mbàkke nag mi ngi doon wax nag keroog nag ñu nekkoon nag ci kër gi kenn ku ne daal néeg ba nga nekk boo cay génn lu dul say yére nag bu mu la topp leneen lu dul lool nag na nga ko bàyyi nag ca néeg ba sëñ Basiiru itam ci boppam nag dafa génn kër ga dem wutaat nag ganeen kër ngir nekk fa kër googu nag mu nekkaatoon nag ginnaaw bu mu jébbalee kër gu mag gi nag sëriñ Habibu Mbàkke imaam mooy kër gi nga xam ne nii nag ci la sëriñ Muntaxa Mbàkke di doomam nag dëkk jamono jii sëriñ Habibu Mbàkke nag wéy nag nekk nag ci loxoy Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ba ci atum 1969 jàngal na fa itam nag ñu takku ci njabootug Seexul Xadiim gi ñu mën cee ràññee sëriñ Mbàkke Daba Sarr moom sëriñ Abdourahmane Mbàkke moom maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru sëriñ Abdu
Kumba Suuna moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke sëriñ Mañaaw Gay sëriñ Muntaqa Mbàkke moom Cheikh Mamadou Bachir sëriñ Abdul Akim Mbàkke moom Cheikh Mamadou Bachir sëriñ Halaaji Mbàkke moom sëriñ Basiiru sëriñ Basiiru Faal sëriñ Mamor Mbàkke Say sëriñ Njaga Silla sëriñ Isaaxa Mbàkke moom Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nag ñu bokkoon nag ñii nag génération jànge nañ nag ci dëkk boobu nag di Touba Mbul mu wéy nag nekk nag ci dëkk boobu nag di Touba Mbul nag ba ci atum 1969 laataa 1969 nag ko yóbbu woon nag ci dëkk boobu nag di Touba Mbul di Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke génn na àdduna ci atum 1966 ci atum 1966 boobu sax bi Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke génnee àdduna kii di sëriñ Habibu Mbàkke imam defal na ko nag marsiya bu yaatu di ñu wax nag jikkoy Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke melokaanu Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke ñu Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke nag fonke woon xam-xam ak nag doomu xaadim rasul nag bi mu doon abban li daari xaraabin manzilil huuni tuuba liman baaha bil qurrabil hiini kayfa al ayaatu ala ayshin yunaqiduhu faqdul humaami bashiril hilmi waddiini najlil xadiimi shujaahin xarni muunisihim mayril ufaati wa maslatil mahaazini man faqaduhu hadmu ruknin laa kifaa lahu min sunnatil mustafa fi jabri tawhiini nadbun karimun taqiyun muflixun qasamun ka annahu shayqu fi jiddin wa fi liini shayqun murabbin muraqin kulla muftaqidin kama yunajjihi min lasqi shayaatini makaarimu ddiini wa dunya qad ijtamaat lahu bi asna jamalin duna taxmiini man fi lmuridina faxrun kaamilun wa lahum milhun malihun wa xadun gayru maxbuuni baharun qidamun bila mannin liwaaridihi kashfu lxawaamidi tawdixan bi talqiini fardun yadullu ala sublil kamaali bila fatrin li zaa'irihi fi ay maahiini أعيا البلاد بزراه يؤم بهم وجه الإله من أنواه البساتين وبالقصور وبالأمواه جارية جري البحار لإنفاق وتسكين جزاه ذو الحرش رضوانا ومرعمة حنا وأجرا عظيما غير ممنون وخرة العين في أبنائه الكرماء وفي البنات وفي الأعباب آمين سراح يجعل الاثنين آخر مختار الحشا رابهم وخشش تبيين له من العمر باح داح مرتفعا في الهم تلاه والتقوى وفي الدين رقاه مولاه بالهادي وقادمه أعلى الفراديس في أسكر رياهين عليه بالآل والأصحاب والقدماء صلاة كاف كفانا كل ملهون ci 1969 nag la jóge nag ci dëkk boobu nag di Touba Mbul ci ndigalul sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci sàkku téefu nag sëriñ Souhaïbou Mbàkke ngir sëti xaadim rasool yi nga xam ne ni dañoo toll nag ci jàng xam-xam te sëriñ Souhaïbou Mbàkke nag bëggoon ku leen jàngal loolu nag moo indi nag sëriñ Habibu Mbàkke nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba di ñaareelu yoonam nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba Cheikh Modou Moustapha nag indi woon na ko fi ci li ko dale nag ci atum 1931 ba ci atum 1938 sëriñ Souhaïbou Mbàkke nag moo sàkkuwaat nag ci sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ñu jëlewaat nag sëriñ Souhaïbou Mbàkke ci dëkk boobu nag di Touba Mbul indi ko nag ci dëkk bii nag di Touba ci li ko dale nag ci atum 1969 ba 2005 ci 1969 nag ginnaaw bu mu ñibbisee nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba sëriñ Souhaïbou Mbàkke moo ko jël nag féete woo ko wutal ko këritim nag ci péncum boppam mi jox ko nag daara jëm taxawal nag ngir sëriñ Habibu Mbàkke nag di fa jàngale nag xam-xam ba tax na itam nag bari na itam nag ci génération bi nga xam ne nii kat ci atum 1969 nag ci xam-xam nag la ñu toll sëriñ Habibu Mbàkke imaam itam moo leen jàngal ci dëkk bu sell bii nag di Touba ñu man cee ràññee sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Abdou Khadir Mbàkke sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen daal ñu bokk ak ñoom génération jëmm ji nga xam ne nii nag moom la mujjee jàngal nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba mooy Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke moom sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ndax bi sëriñ Baara Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nag tollee nag ci jàngum xam-xam dafa tolloog nag sëriñ Habibu Mbàkke nag di waaj a bàyyi yam njàngale ginnaaw bu ko sëriñ Baara nag sàkkoo ci moom sëriñ Habibu Mbàkke itam nag nangul na ko doon ko wax ne nag wàllum njàngale dama ko bëggoon a bàyyee gone yi waaye yow nag yéene ji nga am nag ci ngir ma jàngal la danaa la ko nangul sëriñ Baara Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nag la mujjee jàngal laataa nag muy bàyyim njàngale taxawal na itam nag luñ tudde ay daara moom doomu sëriñ Mbàkke Kajoor bi ci daara yi nga xam ne nii nag sëriñ Habibu Mbàkke taxawal na ko ñu mën cee ràññee nag jaar gi mu jaar ci Misra ak Maam Balla ci 1938 ba ci 1940 jaar gi mu jaar ci dëkk bii nag di Daaru Raxmaanu sëriñ Madiba Silla ci 1940 ba ci 1947 jaar gi mu jaar ci Touba Mbul ci loxoy Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke ci 1947 ba ci atum 1969 ci 1969 googu sax bi muy bàyyikoo ci dëkk boobu nag di Touba Mbul daara ja nga xam ne nii nag taxawaloon na ko fa ginnaaw bu mu fay bàyyikoo nag di ñëw nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba ci ndigalul sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ak kii di sëriñ Souhaïbou Mbàkke daaray Touba Mbul jooju ak njabootam itam nag la fa bàyyi woon nag ngir ñu wéel nag daara ja ñu mën caa ràññee sëriñ Abdul Mujib Mbàkke sëriñ Seexuna Mbàkke di ab taawam sëriñ Bas Faati waaye jamono ji nag sëriñ Basiiru Mbàkke di doomam moo yore daara ja taxawaloon
na daara itam nag ci dëkk bii na itam nag di Pout doomam sëriñ Moodu Muxtaar Mbàkke itam nag moo yoroon daara ja wala moo yor daara ja dëkk bi itam nag di Daaru Minam Saalum sëriñ Moustapha Mbàkke Basiiru doon na sàkku itam nag ci moom mu jox ko itam nag ñenn ci njabootam ngir daara jam fa taxawal itam nag bu munta am sëriñ Habibu Mbàkke itam nag doomam nekk fa nag di jàngale sëriñ Baara Roqaya la ko joxoon na ngir mu fay jàngale taxawaloon na daara itam nag ci Touba Madiana sëriñ Alaaji Mbàkke doomam itam nag la fa bàyyi woon dëkk bi itam nag di Waraak sëriñ Habibu Mbàkke imaam itam nag taxawaloon na fa daara sëriñ Abdul Wahab Mbàkke itam nag la fa bàyyi woon di doomam dëkk bi itam nag di Kër Kàbbu ginnaaw bu mu fa taxawalee daara ku ñuy wax sëriñ Moodu Faati Sekk itam nag la fa bàyyi woon waaye jamono ji nag doomam ji nag ñuy wax sëriñ Baara Roqaya moo fa nekk ak daara jim taxawaloon nag ci Mbàkke Kajoor yitteem jépp nag jàng ak jàngale la moom doomu sëriñ Mbàkke Kajoor bi di sëriñ Habibu Mbàkke imaam jox na itam nag ci ñenn itam nag ñum yar itam nag ñu taxawal ay daara ku mel na sëriñ Hamdi Jóob di doomu sëriñ Daam Jóob moo ko dël itam nag ci quartier bi itam nag di Madiyaana ngir mu nekk fa itam nag di jàngale sëriñ Habibu Mbàkke itam nag taxawal na jeneen daara itam nag ju mag a mag ci dëkk bu sell bi nag di Touba nekk itam nag ci ginnaaw kër sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Sohaybu daara jooju sax njëkkul woon a nekk foofu ci kër ku ñuy wax kër sëriñ Fàllu Njaay la nekkoon doomam ju ñuy wax sëriñ Abdul Mujib Mbàkke la sëriñ Sohaybu Mbàkke nag jëndaloon kër ga laataa nag ñu fay dëkk sëriñ Habibu Mbàkke nag abboon na kër ga taxawaloon fa daara ji ginnaaw bi nag la jëlee daara ji foofu yóbbu ko fee ñu tudde nag daaray sëriñ Habibu Mbàkke wala fi ñu tudde nag jàkkay sëriñ Habibu Mbàkke ngir def fa daara ji daara jooju itam nag doomam sëriñ Seexuna Mbàkke ma nga fa woon ak sëriñ Basiiru Mbàkke doomam ak sëriñ Moodu Muxtaar Mbàkke sëriñ Basiiru Mbàkke Habibu nag moo yore nag liggéey ba jamono ji wala mooy sàmm liggéey ba jamono ji sëriñ Basiiru Mbàkke nag doomam mbooleem daara yi sëriñ Habibu Mbàkke taxawal moom moo nekk nag jëwriñam ja ci ndigalul sëriñ Habibu Mbàkke imaam bi fi sëriñ Habibu Mbàkke bàyyi ko itam nag sëriñ Seexuna Mbàkke mii ko wuutu itam loolu itam nag la wéel nag ci rakkam ji ginnaaw daara yooyu mu taxawal moom sëriñ Habibu Mbàkke imaam itam nekkoon nab imaam ba tax na itam ñu koy wooye sëriñ Habibu Mbàkke imaam ndax bi mu nekkee ci loxoy Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ci dëkk boobu nag di Mbul nekkoon na fa imaamu julli korite ci dëkk boobu nag di Mbul ginnaaw bu mu ñëwee Touba itam nag ci ndigalul sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ak sëriñ Sohaybu Mbàkke nekkoon na imaam itam ci péncum sëriñ Sohaybu Mbàkke ginnaaw imaam googu nag mu nekkoon Touba nag ci péncum sëriñ Sohaybu Mbàkke nekkoon na imaam itam nag ci jumaa ji mag ji li ko dalee nag ci atum 1990 ba atum 1993 ci ndigalul nag sëriñ Touba Cheikh Salihu Mbàkke ndax kan moo fa wuutu sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbàkke nekk itam nag ñetteelu imaamu jumaay Touba ci li ko dalee nag ajjuma 18 mai 1990 ajjuma 18 mai 1990 la sëriñ Habibu Mbàkke imaam nag njëkk a jiite nag ci jumaay Touba ji ndax sëriñ Abdou Khadir Mbàkke nag ci dimanche ji nag la génn àdduna ajjuma ja ca topp nag moo dëppoo woon nag fukki fan ak juróom-ñett ci mois de mai ci atum 1990 sëriñ Habibu Mbàkke imaam sëriñ Touba Cheikh Salihu Mbàkke nag def ko imaamu jumaay Touba moo ci nekk nag ba ci atum 1993 mu jiite nag ci jumaay Touba ji nag lu tolloog nag téeméeri ajjuma ak fukk ak juróom-ñett muy 118 vendredi la sëriñ Habibu Mbàkke imaam nag jiite nag ci jumaay Touba ji fukki ajjuma ak ñeent nag la ca wuutee buñ boolee nag mbooleem ajjuma yi nga xam ne nii bi sëriñ Habibu Mbàkke imaam nag nekkee imaam ba ni mu génnee nag ci imaam gi mi ngi toll nag ci téeméeri ajjuma ak fanweer ak ñaar fukki ajjuma yi nag ak ñeent nag la ca wuute téeméeri ajjuma yi ak fukk ak juróom-ñett nag jiite na ko fukki ajjuma ak ñeent yooyu nag mu ci wuute fukk yi ak ñett sëriñ Cheikh Abdul Mujib Busa nag moo ko jiitee bennub ajjuma ba nag sëriñ Moodu Maamun Busa mii nekk imaam nag jamono ji nag moo ko jiitee imaamu julli korite itam nag ak tabaski itam nag nekkoon na ko itam nag ci jumaa ju mag ji wala itam nag ci dëkk bu mag bi itam nag di Touba Makkatal Mukarrama itam nag dem na ko ci atum 1971 moom sëriñ Habibu Mbàkke imaam ku ñuy wax El Hadji Bado Sey nag la fa àndaloon ak ku ñuy wax sëriñ Malick Sakho imaamu naafile itam nag nekkoon na ko itam nag moom sëriñ Habibu Mbàkke imaam ba tey ci liggéeyu sëriñ Habibu Mbàkke imaam toogoon na toogaayu sëriñ Mbàkke Kajoor ci li ko dale ci atum 1981 ba ci atum 2005 ba tey ci liggéeyu sëriñ Habibu Mbàkke imaam bi mu toogee toogaayu sëriñ Mbàkke Kajoor ci atum 1981 néeg bi nga xam ne ni sëriñ Touba Xaadim Rasul ñëwoon na fa ci atum 1903 di ñeenti fani korite ga néeg ba sëriñ Mbàkke Kajoor daraloon Xaadim Rasul sëriñ Habibu Mbàkke imaam nag moo ko defaraat lii di jumaay Mbàkke Kajoor itam sëriñ Habibu Mbàkke imaam itam moo ko tabax moo teg xeer wa moo ko inauguré ci teewaayu doomam sëriñ Muxtada Mbàkke ibnu Xaadim Rasul lii di magaluk sëriñ Mbàkke Kajoor itam nag moo ko amal ci atum 1981 dëkk boobu itam nag di Mbàkke Kajoor moo ko yeesalaat nag ba ñëpp itam nag ñeme faa dëkk mu sàkk woon itam nag ci doomi sëriñ Mbàkke Kajoor yi kenn ku ne itam nag am fa kër te fonk itam nag dëkk boobu màggal googu itam nag di màggaluk sëriñ Mbàkke Kajoor di ñeenti fani korite gi nga xam ne ni Xaadim Rasul ñëwoon na fa nag seet si nag waajuram woowu nag di sëriñ Mbàkke Kajoor Seex Murtada Mbàkke ibnu Xaadim Rasul la ci sëriñ Abibu Mbàkke nag daa àndal nag at mu jot ba tax na itam nag képp ko xamoon màggaluk Mbàkke Kajoor xamoon Seex Murtada Mbàkke xam na itam nag daawu ko wuutee lu bare bare bari daal lu Mbàkke Kajoor
Kajoor am ginnaaw yàlla nag sëriñ Habibu Mbàkke imaam la ndax itam nag ci ayam nag la amee mbooleem sëti maam maaram itam nag magoon na ci ndax kaamil bi ñu tudde mag moom itam sëriñ Habibu Mbàkke imaam itam yoroon na ko nekkoon na itam nag bindkat loolu itam nag tax na bi sëriñ Mbàkke Buso nag génnee àdduna ci atum 1946 sëriñ Habibu Mbàkke imaam itam nag defal na ko marsiya bu yaatoo yaatu mag ñuy wax nag jikkooy sëriñ Mbàkke Buso ak melokaanu sëriñ Mbàkke Buso ak nag taxawaay bu sëriñ Mbàkke Buso taxawoon nag ci yoonu xaadim rasool wi nag di yoonu murit njariñ daal lu sëriñ Mbàkke Buso amaloon yoonu murit gi ginnaaw bu mu ñu dëddoo nag mu di ñu xamal ne nag yoonu murit nag manqué na itam nag lu rëy rëy ndax ku toll ne sëriñ Mbàkke Buso dem na ñu teewlu nag li ci sëriñ Habibu Mbàkke imaam defoon ginnaaw nag bu ñu sëriñ Mbàkke Buso dëddoo qad afa diinu walhuda walwalaau bi manaami limaami daaka albalaau sunnatu lmustafa alayhi salaatun wa salaamun xallat biha burahaau wayxa nafsi li faqdi man bakati l ardu lahu wasamaau wa xuqa albukaau sayidun fawaqa sihaama mujidan listiyaadi lula fa faada alwicaau sayxuna Mbàkke Buso baxru culuumin saaxirun laa turaddu canhu ddilaau qad axaasa ddiina min maxli jahlin fi awaanin bihi adarra wamaau daqaqa alfikra fi gawaamida shatta wa ataana bifasiha aliftaau kam abaanat culuumuhu mucdilatin qasurat fi istinbaatiha alculamaau allama annaasa diinahum wa hadaahum fa kaanna alrijaala fihi nishaau xajja albayta alcali wa zaara almuqaffa waxtadaa min nawaalihi alfuqaraau yaa lahu min mucammirin ligaraabi alcilmi lamma stawaa calayhi alcafaau xuddatu alcheikhi kaana fi kulli manxa fa ila ra'yihi ladayhi almadaau jaddada addiina fa huwa ruknun matiinun xaazimun laa yumallu minhu sawaau qad duci cumruhu alaayu nisfa hassas laylata alisnayn istujiba addicaau xuqa fiihi lilmufliqiina jamiican laa limithli fi lmugridiina alrisaau gayra anna alashwaaqa qad xarrakatni wa can almuttarriina yucfa alxataau anzala allahu ruuxahu jannata alfirdawsi fi man adnaahum alistifaau wa yali bacda ahlihi xayru mawla wa nasirin binasrihi aliktifaau wa bihi awfara alxuduusi xabaana yowma tacnu li sha'nihi alcudamaau bi imaami alhudaati xayri albaraaya man bihi fi diyaanati aliqtidaau wa calayhi min alilahi salaatun wa salaamun wa rahmatun wa zakaau tasmalu alaala wa sihaaba wa man fi hadiyihim wattuqaa lahu alictinaaau maktasa mabdaa buruudin sunaaun wa salaatun ala annabi wa intihaaw marsiya boobu ngeen doon déglu nag te sëriñ Habibu Mbàkke imaam nag defaloon ko nag kii di sëriñ Mbàkke Buso loolu itam nag tax na doomam ji ñuy wax soxna Faati Mbàkke sëriñ Asan Buso bu sëriñ Mbàkke Buso nag moo ko dëkkoo woon am nañu itam nag ay bant ñu mën cee ràññee soxna Mareema Buso ak sëriñ Seexuna Buso bi sëriñ Asan Buso génnee àdduna lañ fop soxna Faati Mbàkke nag jébbal ko sëriñ Fàllu Njaay bu sëriñ Moor Daaru Njaay bokkoon itam ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul soxna Faati Mbàkke itam nag am na fa ak njaboot ñu mën cee ràññee sëriñ Saaliw Njaay ak seeni rakk doomam ji ñuy wax soxna Bintu Mbàkke sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag moo ko dëkkoo woon mook sëriñ Soye bu Mbàkke itam am nañu njaboot ñu mën cee ràññee soxna Assu Gaawaan Mbàkke doomam ji ñuy wax soxna Loota Mbàkke sëriñ Mbàkke Baari moom sëriñ Abdul Mujib Mbàkke moo ko dëkkoo doomam ji ñuy wax soxna Mbeen Mbàkke sëriñ Baara Roqaya moom sëriñ Abdul Mujib Mbàkke itam moo ko dëkkoo doomam ji ñuy wax soxna Assu Njaxat Mbàkke sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Mustapha Mbàkke Basiiru moo ko dëkkoo doomam ji ñuy wax soxna Maam Ja Mbàkke sëriñ Alaaji Mbàkke moom sëriñ Mustapha Mbàkke di xalifa Mbàkke Kajoor moo ko dëkkoo doomam ji ñuy wax soxna Mbàkke sëriñ Elaaji sëriñ Sëy nag mooy ki ko dëkkoo doomam ji ñuy wax soxna Maam Faati Mbàkke Xujja sëriñ Abdu Samat Mbàkke moom sëriñ Tuubaa Seex Sohaybu Mbàkke nag moo ko dëkkoo woon ba tax na itam am nañ bant buñ tudde sëriñ Muxtada Mbàkke ginnaaw sëriñ Abdu Samat Mbàkke moom sëriñ Sohaybu soxna Maam Faati Mbàkke Xujja mi ngi ci loxoy nag sëriñ Moodu Sekk doomam ji ñuy wax soxna Maymunatu Mbàkke sëriñ Daam Silla mooy ki ko dëkkoo doomam ji ñuy wax Maam Awa Mbàkke sëriñ Ibra Sëy nag mooy ki ko dëkkoo doomam ji ñuy wax soxna Nday Mbàkke sëriñ Baara Sëy nag mooy ki ko dëkkoo ba tax na itam nag moom sëriñ Abibu Mbàkke lu takkoo takku itam nag ci njabootu Xaadim Rasuul gi itam nag tudde na leen doom ñu mën cee ràññee Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ndax tudde woon na Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke doom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke mi mu ko tudde woon mi ngi ci Daaru Rahmaan nag ñu denc sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sëriñ Habibu Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke itam sëriñ Habibu Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Tuubaa Cheikh Sohaybu Mbàkke itam nag sëriñ Habibu Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke moom sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul itam sëriñ Habibu Mbàkke tudde na ko doom Elaaji sëriñ Jabu Daaru Salaam sëriñ Habibu Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Alaaji Mbàkke bu sëriñ Habibu Mbàkke mi ngi fii sëriñ Moodu Mbàkke moom sëriñ Habibu Mbàkke sëriñ Amar Faal Mbàkke di magam itam nag la ko tuddee sëriñ Baara Mbàkke moom sëriñ Habibu Mbàkke sëriñ Mouhamadou Lamine Gay Firdawsi nag la ko tuddee njabootu Xaadim Rasuul gu jigéen gi itam nag ñu takkoo takko itam nag tudde na leen doom soxna Mariama Jaxate miy waajuru sëriñ Sohaybu Mbàkke ak sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke
Mbàkke sëriñ Habibu Mbàkke tudde woon na ko doom ndax soxna maam Mariama Mbàkke mi ngi fi woon bari na itam nag ñu ko tudde doom ci yoonu murit ñu mën cee ràññee sëriñ Murtada Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul tudde na ko doom ndax sëriñ Abibu Mbàkke moom Cheikh Murtada Mbàkke mi ngi fi sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja Jang itam tudde na ko doom ndax sëriñ Abibu Mbàkke moom sëriñ Basiiru Xujja Jang mi ngi fi waa Mbàkke Kajoor di itam nag ñi bokkal waajur wu góor ñépp itam nag tudde nañ ko doom ndax Abibu Mbàkke yi takku na lool ci Mbàkke Kajoor loolu itam nag tax na nag ñu takku nag kii di sëriñ Habibu Mbàkke nag amoon naag ñoom relation ndax lu takku itam nag ci mag ñi sëriñ Habibu Mbàkke moo leen jàngal loolu itam nag taxoon na sëtam bii nag di sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma bi fi président de la République Léopold Sédar Senghor bëggee taxawal nag li ñu tudde code de la famille sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma itam nag doon na ko xeex di wax ne nag loolu nguur gi nar nag moom àndu ci mbooleem nag kilifa diine yi nag yi fi nekkoon jamono jooju àndoon nañu sëriñ Cheikh Mbàkke nag ci xeex ba di ko jàppale ci lii nga xam ne nii nag nguurug Sénégal nag mi ngi ko fas yéene taxawal muy code de la famille sëriñ Habibu Mbàkke imaam itam nag bokkoon na nag ci ñi doon jàppale sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ba taxoon na itam nag bindoon na ca soo demee nag ci mbindum sëriñ Habibu Mbàkke sëriñ Habibu Mbàkke imaam nag ma nga doon wax ne kàdduy sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma yooyu nag am martu nag la ko jàppee mu ne martu bi nag bépp tabax boo xam ne ni gis na ko te nekkul nag tabaxub dëgg martu bi nag dana ko toj te martu bi sax nag toj na ko ba noppi ndax kàdduy sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma yi doolee martu nag la yore ñu teewlu nag kàddu ya ca sëriñ Habibu Mbàkke bindoon nag di jàppale sëtam boobu nag di sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi al-akhyar al-kamilin wa ba'd faqad wafaqtu ala kalimati haqqin fasadda'a rida ash-shirk wa fuwad sidqin tasruf hamat al-ifk li-sayyid al-aghrab wa nabi al-gharqi ahmad al-baki fi radd ala al-mu'asirin fi ظلامهم خارقة لإجماع المسلمين بين فيها أن الأحكام الشرعية توقيفية في الروايات الصحيحة والآيات البينة ووجدت بها غاية السرور ورجت أن يصرف الله أنابها مكائد الغرور جزا الله تبارك وتعالى على هذا الكاتب الذي يخدم للدين ولم يرد بالدين انتهى بمرقم الجاهل الحق حبيب الله البكي ba tey ci mbindum sëriñ Habibu Mbàkke imam Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul defoon na nag ay way ci ginnaaw nag ba mu ziyaare jee barabub Xaadim Rasuul bi ginnaaw nag bu sëriñ Habibu Mbàkke nag gisee way yooyu nag Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke defoon moom tim nag defaatoon na ay way ngir barkeelu nag ci way yi Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke yooyu soo demee nag ci way yi sëriñ Habibu Mbàkke nag bindoon ma ngay ñaan nag ci biir way ya suñ borom nag nangu ab liggéeyam te defal ko nag barke te su demee nag bay génn àdduna na tëddaale nag ci wetu Xaadimu Rasuul loolu itam nag bokk na nag ci lu mu doon ñaan nag ci way yooyu waaye nag ñaan goog mu doon ñaan nag nangu na ndax bi mu génnee àdduna mook sëriñ Suhaybu Mbàkke nag ñoo bokk nag fenn fuñ tëdd ñu teelu nag ñaari way yi sëriñ Habibu Mbàkke defoon ginnaaw nag bu mu gisee nag way yu Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke defoon te doon ziyaare nag barabub Xaadim Rasuul bi jaahikum artajil gufraana mubtaxiyan bihi tuqaatan li rabbi xaqa taqwaahu naajaaka munhamikun fi dambihi wajlun muqaddiman haadihi quddaama najwaahu dacwaaya yaa rabbi bi xurmatihi wa an akuna dajian jamba mawaahu ñu teelu nag way yi Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke defoon ba tax nag sëriñ Habibu Mbàkke nag def way yi yaa sayyidan fi lmacaali qalla sharwaahu wa yaa muhibban fuaali dahra maswaahu inni ataytu li wajhi llahi zaa'irakum abqi bihi nayla ma arju wa ahwaahu ku dégg way yooyu nag daa xam ne sëriñ Habibu Mbàkke itam nag bindkat la woon jàngalekat itam nag la woon mu wéy nag des nag ci dëkk bi ci li ko dale nag ci 1969 ba 2005 ci 2005 nag la génn àdduna ci feebar nag bu ko tëral ci këram nag gi wuuf nag péncum sëriñ Suhaybu Mbàkke bisub àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Saxbaan ci atum 1426 ci gàddaay gi àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Saxbaan ci atum 1426 ci gàddaay gi dëppoog muy mercredi 5 octobre 2005 mercredi 5 octobre 2005 ci dëkk bu sell bi nag di Touba ci kërug boppam sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru nag moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam nag ci wetu xaritam ba di doomam ja sëriñ Suhaybu Mbàkke ci péncum sëriñ Suhaybu Mbàkke sëtam bii ñuy wax nag Baay Saaliw Njaay defal na ko nag am marsiya bu yaatu nag ginnaaw nag bu fi sëriñ Habibu Mbàkke bàyyi ko nag ci atum 2005 di ñu wax nag maamam jooju nag jikko yum meloo woon ak melokaanu maamam ak nag nim nekke woon nag nitug diine jikko yu yaatu daal la ko sëtam bii defal nag di sëriñ Saaliw Njaay ngir di ñu wax nag melokaanu maamam ñu teewlu ko qad jafa annawmu walkara wasaraau bi manaami alimaami xalla alcanaawu batali alislaami alladi qad tanaqa min taxaa'i alcuyubi hudda alhudaawu bakati alardu walsamaau walbixaaru liraxiili alruuxi tuxiqa albukaawu sayquna xabibu lmbaki zittu xaawal waraci zuhdi nixma hada albawaawu lam yazuq fi xayaatihi tacma nawmin
layluhu yawmuhu wa faaqa alxidaau yaala baxrin min shattiha qad anaaxat culamaau alzamaani falxukamaau jaddada addiina fastabaana mabaadiihi jamiican wastarshada alarbiyaau warisa alxibra maalikan fi ltariqi fanjala can badrin uziila algitaau muminun xaqan muxsinun fattaxalli kattajalli walbuhmatu albahmaau saadiqun fi muraadihi wa muhibbun shayqahu min qalbi ilayhi alwalaau sayyidun suxluhu salaatun wa sawmun laa saminaatu almaali wannudaraau caalimun caabidun wa man mixwaru lcay sitta caalimu walbinaa waqtiraau kaana yamman tamuuju amwaajuha sharqan wa garban qutraatuha alawliyaau shaykhuna islaamun yasiiru wa yamshi laa siwaa daa wa saxa hada alsanaaw طفل جود غدا نمير العطايا من له في روم الغذاء انبراء بان قبل الحياة شريا وخطبا طالما أضمعت بقوم دماء أغشيت وجهها بوفر جمال فوجئت من خشب علينا الهناء ليتكم فينا مخلد لأتانا ملك كسرى مع أنه للهداء جاهكم ليس في العيون بخاف إذ له في القياس كفء زكاء لو تفدت نفس بنفس لنفسي والنفوس التي عليها الفداء حق للنابغين فيكم رساء ما إذا كان للديون الوفاء غير أني شديد شوق هفابي لرساء مع أن نطقي هراء أيمن عمره بوقت الشراه 10 كي سعبان ثم الأربعاء أسكن الروح الرب جنة فردوس العلي الذي له الكبرياء دام جمع العيال خير المولى للفقيد الكريم والصلحاء وسلام إلهنا بمحمد وبآل له كذا الكرماء ما أنال المرام حب كرام وانتما في كل الأمور انتهاء ginnaaw marsiya boobu kësutam defar nag di sëriñ Saaliw Njaay ñu takkoo takku itam nag ci mag ñi itam nag way nañ ko moom doomu sëriñ Mbàkke Kajoor bi ñu mën cee ràññee sëriñ Abdourahmane Mbàkke moom sëriñ Abdul Quddus Mbàkke moom maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru def na ay way nag ci sëriñ Habibu Mbàkke sëriñ Basiiru Mbàkke Roqaya moom sëriñ Abdul Mujib Mbàkke defal na am marsiya waajuróomam wii sëriñ Cheikh Diouf bu njàpp ndal bokk itam nag ci dongay sëriñ Touba Cheikh Saaliwu Mbàkke yi defaloon na sëriñ Habibu Mbàkke am marsiya sëriñ Ibrahima Mbàkke Mordoj ginnaaw bu ñu sëriñ Habibu Mbàkke dëddoo defal na ko am marsiya ak ñeneen nag ñoo xam ne nii nag way nañ sa tum maam Balla bi ay xalifaam nag nii la tëdde moom sëriñ Habibu Mbàkke imaam sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëriñ Habibu Mbàkke imaam moo ko wuutu nag ci atum 2005 nag ba nëgëni ñu koy ñaanal nag suñ borom guddal aw fanam nag te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogooy waajuram boobu nag di sëriñ Habibu Mbàkke ak mbooleem nag ñi mu séqal sëriñ Habibu Mbàkke moo xam góor ak jigéen sëriñ Habibu Mbàkke imaam nag am na bis nag buñ koy fàttaliku ci li ñu tudde nag ak màggal ndax donga yi nga xam ne nii kat jaar nañ ci daaraam nag tam def ci ñoom xam-xam jàpp nañ nag bis bii nag di fukki fan ak ñett nag ci weeru tëbaski di nag buñ tëbaskee nag ba ca gannaaw suba ga ñu dajee nag ci Tuubaa Daarul Xuddoos ngir fàttaliku nag seen jàmbaar jooju leen xamal nag lii di xam-xam waaye nag am na beneen bis nag buñ koy fàttaliku waalee muy bisu waajuróom bii nag di bisub sëriñ Mbàkke Kajoor di ñeenti fani korité di bis bi nga xam ne nii nag ci la sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñëwoon nag ci dëkk boobu nag di Mbàkke Kajoor doon seet si nag waajuróom woowu nag di sëriñ Mbàkke Kajoor sëriñ Habibu Mbàkke imaam nag moo taxawaloon bis boobu ci atum 1981 di bi mu toogee nag toogaayu sëriñ Mbàkke Kajoor ginnaaw bu mu wutalee sëriñ Mbàkke Kajoor bis nag bis boobu itam nag ak njabootam itam nag dañ ko ca fàttaliku waale ndax lépp bis ba mooma waaye bis bi gën a wér daal ci sëriñ Habibu Mbàkke imaam mooy fukki fan ak ñett nag ci weer wi nag di weeru tëbaski di buñ tëbaskee nag ba ca gannaaw suba ga ñu koy amale nag ci dëkk bii nag di Daarul Xuddoos wala ci quartier bi itam nag di Daaru Xuddoos ñu jóge nag ci ay loxoom nag ñoo koy taxawal di donga yi ñuy ñaan ci ka Cheikh Modou Moustapha Mbàkke amoon ci moom yaakaar ba indi woon ko ci dëkk bu sell bii nag di Touba ngir mu jàngal nag tuut tànk yi fi nekkoon jamono jooju ka waajuram wa sëriñ Mbàkke Kajoor tudde woon sëriñ Habibullahi yàlla nañu ko yàlla fayal nag te yokk ay leeram nag te taas ñu ci barkeem ci darajay poste boobu mu yoroon nag di imam lii di jafe-jafe réew mi itam nag yàlla na ko suñ boroom saafara ci darajay Cheikhul Xadim amiin